jërë ngeen jëf amaan mbégte ak contentement bu baax a baax di bëggee amee internet yi bàyyi xel site internet bi nga xamante ne mooy Actu People ak Tekima TV nuyu nañ kilifa dina nuyu kilifa aada nuyu njabootu làmb yëpp dinañ dem ba ci hôpitaux yi dox ñu fa tëdd yàlla na yàlla fëgg seen bopp duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi di leen ñaanal bu baax a baax a baax ñoom ñëpp ñu génn fa di leen fa dugal ñu bañ cee delluwaat di ñaanal la tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna di leen wax yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana di delluwaat di sant Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu baax a baax a baax a baax waaye tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy yaraax nee naa làmb ji neex na fi mu nekk ni mbër yi nga xamante ne yu dawoon yëpp dañoo dellusiwaat ci làmb yi mbër yu yàqu yi sax fi mu nekk ni ñu ngi bëgg di dellusiwaat ci làmb ji waaye dañoo teg ak booy yaraax numéro 2 muy champion nag mu mujjee bëre ki nga xamante ne muy dijje mu bëre mujjee fi bëri nag grand combat sëñ Modou Niang moo ko tëggoon mujjee cee ñàkk waaye nag ku xool dijji ku xool booy yaraax fi mu ne nii xam ni retour bi bëgg na dugg siwaat ci làmb ji dañ koy jox mu nuyoo su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi dinañ ko laaj palmarèsam laaj ko ci làmb laaj ko ci lu tax mu demoon ak lan moo tax mu dellu siwaat ci biir làmb ji ma ci àndal nag caméraman bu ñaawal bi ñu koy wax ñàkk caaxaan Cissé kenn du moom ci miim réew di nuyu Maas di nuyu Dame bu baax a baax a baax boo yarax de nuyu nañ la. waaw salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu Modou maa ngi lay ziar bu baax di leen nuyu yéen ñëpp di am contentement aussi ci déplacement bi ngeen def ni ñoo seet si ñu ndax maanaam tuutiwul ci ñun quoi rëy na torop ndaxte toogaay bi yàgg na boobu ba léegi nag wax dëgg yàlla ñi ñu bëggoon jël tamit bari na quoi mais man maa doon xaar defaraat yaram bi tuuti ndax dafa am ci yu bari yoo xam ne dañ cey jógee mu nekkoon yu méttee métti waaye nag dañuy sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di sant suñu ay waajur di gërëm waa yaraax bu baax aussi parce que man mënu ma leen fay ndaxte lu mu métti tey ji lu fu mu mënti méttee rek man gis naa waa yaraax nag quoi wax dëgg yàlla yaraax man aw ma seen fay fii laa juddoo fii laa yaroo fii laa màggee fii laa defee lépp te fii laa fekk baax aussi macha allah mais maa ngi gërëm daal di gërëm bu baax di gërëm suma gaay ñii suma ay mbokk lañ muy ñoom Dame Baloteli Fallou moom du ma ko gërëm dama koy bàyyi ak yàlla rek ndax maanaam bu ma nee tey accident fii ci làmb ba ñu taxaw sax di ma interviewé wala ñuy tudd sama tur ci làmb yàlla jaaral na ko ci loxoom daj na ci man coono bu nekk tukki sax moo tax ñuy gëj a gisee man ak moom mais dañoo jaar fu bari man ak moom depuis ñu nekk xale ba ni ñuy àndee waaw ba noonu la demee nag ñu dund ko quoi di ko ñaanal yàlla lu mu mën ren rek yàlla na mën lu ko ëpp déwén di sant waa écurie Yaraax école de lutte Ablaye Diène bu Yaraax Moussa Ndoye coach yi maa ngi leen di sant Loso di sant Boy Naar mbër yëpp su ma limee dinaa juum Wës Jàmbaar Caatu Yaraax mbër yëpp bu ma limee fii rek dinaa juum gars yi ngeen baal ma ñëpp 100% bi aussi maa ngi leen di bégee ñoom Serigne Ndiour Yaraax tout ñi ne bitim réew Ousay Ngom grand yëpp parce que ñun dañ teel a dugg ci làmb parce que suñu carrière yëpp daanaka ci mbapat lañ ko gën a musé dañ dem Adrien Senghor terrain gaal gi di dem fu nekk ci làmb ci àll bi yàlla duñu suturaal léeg-léeg ñu jël léeg-léeg ñu bañ a jël waaye sant yàlla waaw ñun dañ faa tuur suñu ñax nag ba tàyyi yàlla teral nañu fa wax dëgg yàlla jël nañu fa yàlla dimbali nañu nag sant yàlla jël nañ ci àll bi aussi sant yàlla daal ba agsi fii ñu agsi nekkoon ci ay jafe-jafe yi mën naa ne jafe-jafe yi wérgu yaram lay doon nekkoon ci loolu du woon bàyyiwu ma woon làmb mais dama nekkoon ci yaram boo xam dama ko doon defar parce que dama tëddoon dama feebaroon mën naan dama feebaroon laa wax parce que fi mu ne nii maa ngi sant yàlla bon parce que man li tax ma ne jëlewu ma ko ci làmb mooy dama dem hôpital ñu gis sama feebar moo tax du ma ne ci làmb laa ko jële boo demee ñu def ñu gëstu la xool sa yaram ne la da nga amee woon cancer kon yaakaar naa ne du ma ne ci làmb laa ko jëlee waaw ci lu mu mënti doon daal muy làmb ak fu mu mënti doon xam naa ne ci yàlla lu jógee sant naa yàlla yaraax ñëpp jàpp ci ñëpp génn àdduna yëpp jàppale ma muy yaraax ak fu dul yaraax ku ne ñëw taxaw fu nit xamee ñi bëri Pape Diop la ñu xam ñi xam Boy Yaraax ñëpp ñëpp ñëw nañ taxaw ma wooye ma fu ne jàppale ma fu ne
daj ci samay mbokk ak daj ci lu nekk tamit samay am di jàmm ñu ñàkk ci seen alal ma fajoo millions yu bari nag te fii laa fajoo génnuma réew mi waaw maa ngi sant yàlla bu baax di sant ñëpp di sant waa Yaraax di leen ñaanal yàlla na yàlla defal leen jàmm may leen gudd fan ak wér ñu fekkee lépp tamit di leen wax aussi seen doom mu ngi ci jàmm dellu si waat na ci jàmm mi ngi préparé waat mi ngi defaruwaat ci kàttanu yàlla incha allah. yaa ko wax léegi ci sa kàddu nga ne da nga feebaroon feebar tax nga dem faju nga ba wér lan moo la motivé waat ba nga bëgg ñëwaat ci làmb actuellement gis nga bëri na ay coow xat-xat metti na règlement yooyu noonu est-ce que ñëwaat bi dina yomb ci yow. waaw mënta jafe parce que man li ma moom rek laay jël si man làmb dama ci am cër. maanaam am nga loo moomoon. lu ma moom ci làmb soit dama ko dénkaane woon soit dama leen ko abaloon mais li ma moom en tout cas laay jël si. waa làmb wax lu làmb. li tax ma wax loolu parce que dama am cër ci làmb man ñii fi nekk des fois ma toog di seetaan làmb jooy rek laay bëgg a def ndax man li ma gis booy yi di bëre du ma ne sax mën naa ne booy lañ wala duñu ay booy parce que man. non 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 bërewuñu barewul ñu ciy bëre am na ci ñoo xam ne osé wuñu pour bëre osé wuñu pour def yenn yi ci làmb parce que amuñu sañ-sañ bi dañuy sóoraale te seen xam-xam ci làmb bariwul bari na ñoo xamante ni si dañuy nekk ci làmb di wax ñi rek bralon bi nag bari na fi bëre ñetti combat ñu tëbal la nga dem bëre ji grand combat wala nga parce que làmb boo fi amul bàjjan amoo fi nijaay da ngay sonn parce que jàppale bi moo fi ëpp. làmb dafa metti torop man wax dëgg yàlla gis naa ci ñoo xamante ni si ni ñuy bëree ak man damay sax rus tellement amatul ci làmb quoi amatul jafeetul léegi nga jaar ci benn tracé bi nii rek yàlla dimbali la nga agsi jafeetul. su ma bëggee dégg baax nga ni bu njëkkoon yéen bu ngeen daan bëri maanaam du ngeen gisante. non te léegi nit ñi dañuy ñëw gis seen adversaire ñu xool que ni kii bëgguñu ko bëgg nañ ko. waaw léegi dafa am dañ naan la dajale nañ daje CNG ngeen xoolante su ngeen bëggante ñu tëgg leen loolu amul woon man dama daan ñëw stade am naa sama combat yoo xam ne damay ñëw ba ci stade du ma xam adversaire bi. maanaam bu arbitre sifflé woote ngeen. il faut ñu woote ñun ñaar ñu war a bëri ñuy doog a xamante bari na tey jii léegi la rek léegi dafa neex làmb léegi neex na de wax dëgg yàlla neex na ñun duñu ay mag mais dañ cee teel a dugg duñu ay mag mais dañ ci teel a dugg ñu fooyee bëri gis nga ñun Yaraax lañ dëkk tefes baa ngi nii day taw sax ñuy bëri di bëri bay bëri ci biir géej gi di foo moom la ñu xam di ko fooyee bëri football Yaraax moom la ñu xam wax dëgg yàlla waaw kon moo tax ma ne bëri léegi dafa yomb torop man su ma nee li ma moom laay jël si am na fu ma ko teg parce que man xam naa ne maa moom sama yaram maa moom sama doole maa moom sama xam-xamu boobu bu dee bëri téléwuma ko bu dee fit am naa ko sama xel dal na bu baax am na ñu nekk sama ginnaaw dafa bari dañu bari doole waaw xam nga lii nii mooy li ma la wax rek xam nga maa ngi wax léegi ne la interview bi waajuma ko tey bu fekkoon tey kenn yëgu ko kenn yëgu ko buñ ko yëgoon fii dina fees del ndax wax dëgg yàlla c'est grâce à Fallou mii man bu ma yanu woon dara sax mu ñëw ne ma yéeneeku ko fi nga taxaw dama koy yéeneeku ndax fi mu ma féete la ku ñeme dañ laa déy moom su ma rax la su ma xarit la sama rax la sama xarit la mën naa ne magewu ma ko dara man ak moom benn at la ñuy magante affaire yooyu man moom mais man ak moom génération lañ ñoo dund lu bari bokk ndey ak baay bokk lépp jabaram tey bu ma ko woo ne ko lii laa bëgg a lekk mu toogu ko indil ma ko ak leneen lu ñu séq du jafe. est-ce que dina yomb ci sa retour nga ñëwaat arène. man xale yi mënuñu maa ëpp doole man doole su ma ko amul rek man la neex ndax xam naa ni may def ba am ko xam naa li koy maye man booy des fois moo toog nii xool nit man ay ree lañ may def. xam naa fi may jaar pour am doole mënuñu ma ëpp doole man mënuñu ma ëpp doole ndax xam naa ni may def ba am ko barki alxuraan xam naa ko. retour bi lan la nar a mat. waaw dama waaw. waaw xam nga Fallou mii ak waa Yaraax ñenn ñu si ëpp man maa leen ameel bor dafa am loo xam ne dama leen ko waroon jox ci làmb te joxaguma leen ko ku ñu ne Boy Yaraax ñu ne Boy Yaraax am na taxawaay bi ñu ne Boy Yaraax am na fit bi ñu ne Boy Yaraax am na bëre bi am na corpulence bi buñ ne ana mbër mi buñ ne mi ngi nii taxaw duñ ko weddi waa léegi pourquoi ñu toog ba heure bi am benn retard ci làmb kon loolu bor la boo xam ne rattrapage lay laaj te li la koy may yow xam nga ko concentration ne ci sa bopp liggéey am doole
bu dee bëre kenn duñu ko jàngal man amul lu ma nit mënati wane ci bëre amul benn kele kese nit mën na ci ub làmb benn kele nit mën na ci ub làmb mbër ub na ci làmb te ñun dañ cee yor ay kele ay kele kon yaakaar na non lu doy waar lay nekk parce que sañ-sañ lay doon ak xadar boo xamante ne si nit ñi peut-être lu ñu foogul woon la fi mu ne nii am na ñoo xam tey bu ñu seetaanee émission bi dinañ jaaxle parce que xalaatuñu woon ni parce que non si am yu bëri ñu toog ne nañ Boy Yaraax bàyyi na làmb man nag moo ko wax sax may la waa dëgg la kay bàyyi naa Boy Yaraax bàyyi na làmb et pourtant tooguma ci benn télé wax ko tooguma ci benn émission wax ko tooguma fenn wax ko mais ku ci ne ak sa xalaat ngay demee nag man ma am sama boobu su ma bàyyi woon làmb kenn dugaluma ci làmb su ma bàyyi woon damay ñëw ba ci ñëw may leen bàyyi naa mais man su ma ñëwee toog bàyyi naa làmb wala bàyyi na làmb genre ay nit di ko wax am na loo xamante ni si du ma ci sori damay noppi rek bàyyi leen te ne ci li ma nekk man maa ngi entraînement li ko père Max di waxee rëy làmmiñ la boo liggéeyee rek ñu xam ne yaa ngi liggéey waa ci la ñuy xamee ne yaa ngi entraîné wala entraîné woo. ñan ñoo xamante ne bëgg nga bëri ñoom ñoo xamante ne da ngay toog sax di rêver di bëri ñoom ci biir arène loolu moom faaw ñu waxtaanee loolu moom faaw ñu waxtaanee ko. waaw loolu peut-être mën nañ ci wax sax parce que xam nga làmb léegi man di ma gis parce que des fois ma dégg ñuy moytu ay mbër ay fente ay comme jam téere ñu ne gars yi dañ ko ragal nangu ñoo bëre ak moom. Boy Yaraax yërëmal Fall. mais man Fall jëlee avance jam téere du nelaw de. mais barki sëñ Babacar Sy bu ñu ma ko joxoon tey ci laay reer léegi ma commandé ci ñaari ginaar reer ci li may wax nii waxuma ko parce que ker gi dafa sedd nii micro yi nekk de. mais Baye Ndiaye fan la ne. barki Cheikh Al Khalifa su ma ko jotoon nii la tey ci laay reer maanaam nekkul lu jafewul bëreel nit ku loolu ragal mu sonal la déedéet jafewul bëre parce que man seetaan naa ko ak ñoo xam ne ñoo ma mag ci làmb mu bëri ak ñoom Tonnerre defaral leen mais man xam naa ne bu ñu bëree woon tey man su ma ko daanul du ma daan ndax man xam naa fi may jaar man xam naa ko parce que dégg naa booy di wax di interview bari na doole mën na xeex man maa ko sut man su ma ko ëppul doole moom ëpp ma doole su ma ko dàqulee bëre moom dàquma bëre. ñeneen man visé wu ma jëm téeri visé wu ma keneen mais moom bu fekkee nanguwuñu koo jël man nañu ma ko jox ak beneen mbër bu ñu fi bàyyi ndax man mooy li ma la wax rek dafa am lu ma ameel waa Yaraax ameel ko Fallou ameel ko ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne. non saaku xam-xam. dijee bu saaku xam-xam fa laa mujjee woon jëlee. saaku xam-xam mu ngi woon ñu ngi ginnaaw raay. non Birahim Ndiaye. écurie Birahim Ndiaye. waaw école Birahim Ndiaye fa la nekk mais moment boobu mooy li ma la wax rek combat la boo xamante ni si Bamba Faye moo ko tëggoon. borom MGC. moo tëggoon combat boobu Bamba Faye dinaa ko contacter. sama xarit la suma waay la. Bamba mi ngi waaj benn combat saison. Bamba moom dina la ci dugg. soo ko woowoon ne ko Boy Yaraax laa doon waxal moom bu yëgu émission bu yëgoon ni sax wér naa ni affaire bi da koy jaaxal. ndax moom sama feebar. sama téléphone ma woo Bamba en direct fii ci émission bi daam kay génne ma woo Bamba Faye en direct fii nii. parce que yàlla na fekk mu ñibbi. Bamba sama nit la. Bamba bu ko defee Bamba ñu waat beneen Bamba sama nit la. non Bamba Faye internet yi lii damay woo Bamba en direct ñu xool ndax combat di jëm yi. Bamba sama nit la bu yàggul dara daje nañ côté Fadia bi. Bamba Faye mooy la Fadia la suma juumul daje nañ côté boobu. en plus tam may gërëm. Bamba Faye tukki woon na yow en plus yow balaa ngay gërëm yow ñëw na xaar Bamba Faye. sans plus tarder damay gërëmaale sama waa ji Kandji production. waaw borom ETDR events. ku baax ngeen noonu. bi ma feebaree sonn na ci taxaw na ci. yëkkati na téléphone am woote yëkkati alalam def ci. di ma nemmeeku di xool nan laa def. jafe na ci promoteur. borom ETDR events. jafe na ci torop. Kandji nit ku baax la. wax dëgg yàlla mais Moussa Ndoye moo doxoon ci loolu ba sama diggante ak moom mel noonu ma ko ciy sant aussi macha allah lépp rafet na trop ma koy sant bu baax di gërëm waa Yaraax daal en tout cas mais yàlla baax na. da ngay jël de. Bamba daa war a jël. Bamba. début saison. loolu faaw dijje bëri ci. Boy Yaraax. waaw Boy Yaraax.
ndax mi ngi fi tëgg Santa Gningue tëgg fi Vieux Dacia. mais loolu yooyu affiche yu neex la. waaw. affiche yu neex la parce que ñoo ñëpp boo xoolee. allo. Bamba Faye dafa jàpp. tëgg journée le 10 août. ah bon. mu ngi ñëw. Santa Gningue ak Vieux Dacia. mais loolu neex na de. est-ce que foofu waroo faa ñëw samp nding jàmp nand. mën naa nekk de. spécial bi pourquoi pas comme ñoom ñooy bëre grand combat bi. waaw. bu dee amagul spécial mën nañ ñu ko jox ñu bëre ko. ci mois d'août bi baax na. waaye yow Fallou lan la dee. Fallou lan la dee lan. ñooñu ñëpp mën naa bëri Fallou ñoom. lan la dee. Fallou li ma dee jàmm la Fallou li ma dee bëri na de. Fallou lan la dee. Fallou li ma dee daa bëri de. Bamba nag da ngaa war a jël de bu yoon. ah Bamba moom daa war a jël moom. Bamba daa war a jël de ndax ñu ngi en direct ci Actu People ak Tekima TV. Bamba nag dafa tukki woon démb la jóge Europe. xam naa dafa nekk ci ay réglé waaye dafa war a jël téléphone bi. waaw oui war naa jël. allo. Bamba Faye. Bamba yaa en direct fi nga xamante ne yaag booy yaraax numéro 2. yaag booy yaraax numéro 2. moom laay jël interview nii mu bëgg a marqué waat empreinte am le retour de booy yaraax numéro 2. waaw mi ngi nii ñoo ngi nii en direct ci émission bi nga nekk nii. Bamba. waaw. maa ngi lay ziar mbër naka coono yi. déggoo ma ne ko Bamba bu yégee ni maa ngi def émission sax dina ko jaaxal ndax bi ñuy mujjee gisee dama feebar. dëgg la. ba ma ci lañ jël suma numéro ba ñu waroon déggante et tout. dëgg la waaw sama koñ noonu. waaw sa koñ noonu maa ngi sant yàlla nag commencé na maa ngi entraîné maa ngi waajal. alhamdulilah. mu ne ma Bamba ngi programme ay journée ma ne ko Bamba de moo ma mujjee tëgg man ak DJ bu sàkku xam-xam. waaw. dëgg la. moom mu ne ma Bamba sama waay la looloo waral woote bi et tout. dëgg la. waaw mi ngi noonu sa loxo nag ñun ñu ngi préparé wu ñu ngi toog di xaar aussi. am benn problème incha allah. waaw bu neexee yàlla baax na bàyyi nañ lépp sa loxo. yàlla baax na yàlla jaajëf. yàlla baax mais Bamba naka voyage bi. waa gis nga yaa ngi en direct ci Tekima TV ak Actu People yow sama waay nga. mais DJ mi bëgg naa nag nga teg ko loxo. doo yaraax. da boo yaraax waa DJ boo yaraax numéro 2. bëgg naa nga teg ko ci loxo de. Bamba sama waay la combat bu baax. Bamba sama waay la. déggoo mu naan man Santa Gningue bu amul spécial na ma jox spécial bi mën na ko boo yaraax ñëw woo loolu. incha allah loolu na nga ko waaj teg naa ko ci sa loxo dinaa la woo ñu gën a waxtaan. incha allah. ayca jërëjëf. ayca kookoy borom MGC production. mais lii moom leer na naa ci de. waaw non dafa leer parce que waaw mais loolu c'est normal les àdduna c'est normal parce que mooy li ma la adversaire yi fi nekk bari nañu man ñi ma mën a bëreel bëri nañu booy fi nekk man li ma gis booy di bëri léegi mooy li ma la man daf maa jaaxal ci làmb mais nañ ñëw ñu bëri. nañ ñëw bëri ñëw ñun ñu bëri ñu foo ci suñu biir bëri ak ñoom. Tapha Mbeur mën nañu bëre. waaw Tapha Mbeur mën nañoo bëre digganteem ak Eumeu Sène Junior. Safando loolu neex na. pourquoi pas parce que mooy la ma la wax rek ñun bu ñu tegee nii at bu ñu romb rek pertement la pour ñun. mën na ñëw ñu bëri. yow Zambala ak Blende sax foofu war nga faa samp nañ. dégg nga ma la. waaw petit gris bu écrit wër na yàlla xaw ma ko sax mais bu ñëwee ñu bëre man fi mu nekk nii du ma am choix ci mbër yi. retour bi ma war a def mbër bu ma ci dajal yow di nga xam ni peut-être sa yaay liggéeyul woon. parce que maanaam fi ngay dal moo dul baax. mais à l'aise non si man li may wax mooy li ma la waxuma ko parce que kër gi daa sedd waxuma parce que dafa fu ma jógee mu metti torop de moo tax ma ne sama ñëwaat man du facile du mën yomb su ma koy wax nit mbër nag mën na toog jàpp ay caaxaan jàppee ko ay kaf mais mënul yomb dara lu yomb xaaruma kon ki may dal ci kawam dara lu yomb mënu koo xaar lu leer nañ laay wax dara lu yomb xaaruma man kon ki may dal ci kawam dara lu yomb mënu koo xaar. waa lu neex mosuma faa bëri. nga war a dugg si arène nationale génn yaraax. Fallou ñoom Dame ak ñoom Master la. lu garaaw a ngi noonu. génn yaraax nan nga war a génn yaraax. waaw dinaa génnu sas. dinaa génn boot dëkk. dinaa génn tamit pour marqué waat suma empreinte ci làmb. ay génn yoo xam ne yu doy waar lay doon yoo xam ni maanaam l'histoire retiendra la war a doon ci Boy Yaraax. waaw dañuy dongale rek dinañ def lu doy waar. ma xuus aj sama loolu dina garaaw de
lu doy waar lay nekk. waaw kooku njarndéem lay nekk loolu dina doon lu doy waar njarndéem lay nekk lu garaaw lay nekk c'est-à-dire dafa am ñoo xamante ni si mooy la ma lax rek bu ñu toogee sax ba gisaat Boy Yaraax seen xol day sedd tey émission bi billaahi wallaahi bu duggee dina bari ay vues trop kii Fadel Makan ndeysaan ñoo ñëpp bi ma feebaree ñoo ñëw ba sama kër jël si ma defal ma interview Fadel bi ma ñëwee làmb ja keroog la ne ma heure boo bëggee woo ma nga ñëw man ñu def émission et tout mais xañ na lii la yàlla dogaloon fii laa ko war a njëkk a defeete 2021 ba léegi defum benn émission parce que nekkoon ci tawat yi nekk ci traitement bi amee woon cancer di faju def chimiothérapie et tout xam nga mu metti woon naay sant yàlla instant maa ngi baax loo ci mën a dégg rek mooy maa ngi baax non am nañ problème moom franchement waaw di santaat yàlla tamit di santaat waa Yaraax aussi di sant ñëpp di gërëm parce que àdduna moom boo ci nekk ci ay tolof ba yàlla dimbali la nga génn ci da ngay sant say mbokk sant say dëkkandoo sant say am di jàmm ndax tey bi lii amee bi Thiès bi amee ñoom ñëpp dañu ñëw taxaw ñoom ñëpp dañu ñëw bokk assisté ma ku ci nekk nelawatoo lekkatoo naanatoo dara desul sa poos loo am génnee ko teg ko ci taabal ji ma fajoo ko kon man mënuma am lu dul sant waa Yaraax gërëm leen di leen ñaanal yàlla fay leen seen taxawaay ñoom ñëpp di gërëm nag sama waa école de lutte ku ci mel ne El Hadj Ngouda Sarr maa ngi koy gërëm di gërëm Aliou Sarr coach di gërëm Souleymane Diaw Mour Sow wàcc si mbëri Moussa Ndoye Boy Naar Lo Chod Wës Jàmbaar Caatu Yaraax ñoom Bas Njool di gërëm ñoom Zaal gaa yëpp di gërëm sama fils Ibrahima bu Nguuda ñëpp maa ngi gërëm ñoom ñëpp sama waa équipe ñoom Daam ñoom Baye Maas di gërëm ñëpp sama gaay maa leen di gërëm Fallou moom nee naa la du ma ko gërëm dama koy ñaanal yàlla rek sama xarit la sama genn wàll sama rakk la waaw wax dëgg yàlla maa ngi gërëm waa Yaraax yëpp nag di gërëm sama papa aussi di ñaan sama yaay fi mu tëdd suuf sedd ci koom di gërëm suma yaay bi nekk ci kër gi moom taxaw na palaasu yaay dëgg yàlla bi ñu gisul yaay aussi jooy ñu waaw di gërëm sama famille di gërëm soxna yi di gërëm ñëpp maa ngi gërëm ñëpp laay gërëm nag aw ma fayu kenn di gërëm ñëpp damay juum quoi di gërëm ñëpp di gërëm sumay frère di gërëm sumay sœur di gërëm Yaraax partout di gërëm Yaraax ñëpp Yaraax Faya Ndande Fall di gërëm ñëpp parce que samay mbokk fu ñu nekk dafa bari macha allah di gërëm samay mbokk waalo yi di gërëm sumay mbokk séeréer Morolan sama côté yaay séeréer Morolan la mais maa ngi leen di gërëm bu baax di gërëm ñëpp di gërëm waa Nooto waa Gijoor Daara Alpha di gërëm ñëpp daal di gërëm ñëpp waaw sant naa yàlla bu baax nag ginnaaw bu ma yàlla mayaatee bu ma toogaat di waxaat man maa ngi sant yàlla bu baax parce que lii nii yomb li ñu naan balaa neex a nettali rek mu am ba jàll di ñaan yàlla nag mu bàyyi ñu fi man li ma daloon yéenewu ma ko sax sama noonu ndax metti woon na metti boo xamante ni si ku gisul woon Boy Yaraax ku ko gisoon période 2017 2016 2014 côté ku ko gis après gisaat ko 2020 2021 gisaat ko nii 2024 di nga xam ni kii am na sax changement bu ne ci moom waaye nag sant yàlla comme yàlla dimbali nañu ba ñu toogaat nii jotaat suñu bopp nekkaat ci suñuy entraînement nekk suñuy activité sant naa yàlla bu baax man di gërëm waa Yaraax encore une fois gërëm naa ñëpp di gërëm waa Dakar Dem Dikk aussi parce que fa laay liggéey Dakar Dem Dikk maa leen di gërëm bu baax di gërëm ñëpp nag sama gars yëpp sécurité bi ñëpp maa leen di gërëm merci beaucoup Matou kontaan nañu trop. Aïcha am nañ nag mbégte ak contentement bu baax a baax dalaloon ko fi nga xamante ne mooy ci Actu People ak ci Tekima TV ñu def nag émission bu neex vraiment def nañ émission bu neex émission boo xamante ne ñu am si exclusivité que Pamba Faye borom MGC production mi ngi waaj nag ki nga xamante ne mooy Santagne ak ki nga xamante ne mooy Vie Dacia waaye ay combat yi neex dina ca Bamba ñu ngi lay wax rek Boy Yaraax numéro 2 ñu la ko dénkaat di sàkkuwaat ci yow ñaan pour nga tëgg ko ndax retour am waa Yaraax ñu ngi koy xaar Sénégal ñu ngi koy xaar àdduna koy xaar di gërëmaat encore une fois bu baax a baax ñi nga xamante ne ñooy Daam Fallou ak ki nga xamante ne mooy Maas ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax jërë ngeen jëf. Merci beaucoup.